cheikhana bu ñu jógee ci loolu léeg-léeg am ñoo xam ne dañuy wax ne as-salafiyya wala ad-da'wa as-salafiyya dañoo nekk ñoo xam ne daal ñoom dañoo nekk ci jamono yi yàgg ya ba léegi débat politique yi nga xam ne moo nekk ci jamono mënuñ cee bokk wàllum démocratie amuñ ci lenn loo xam ne moom lañ ci apporter comme apport loo xam ne mën nañ ko cee wax ñoom daal dañuy woote nit ñi nañ dund seen diine sori société bi bañ koo amal benn njariñ ngir mën a dund seen diine bañ a dugg ci wàllum politique bañ a dugg ci wàllu doxalinu àdduna cheikhana loolu lan ngeen ci mën a andil ay leeral. loolu yàpp naa ne ñi koy wax seen ñàkk a xam ba daawa salafiyya moo ko waral. salafiyya bu fekkee ne li ñu tudde politique mooy luy doxal am réew te teg ko ci njub saa buñ xëyee ci loolu la ñuy xëy ndax li ñuy jàngale lépp jàngale moomu jot a xeeb moo xam seeni cours yi ñuy jàngale ci biiri classe la wala cours yoo xam ne dañ koy def ci jàkka wala ay xutba yoo xam ne dañ koy def ci minbar boo ko seetloo da nga ciy gis cër bu yaatu boo xam ne pour defar àdduna moo ko tax a jóg loola mooy politique bi ñu jàpp ne mooy politique bi jiitu mooy tabax doomu aadama dëgg la yu bari nag duñ ci dugg ndax li ñu tudde safasiful umur muy politique ni ñu ko xamee tey jàpp nit jabolise ko wax ci moom wax yoo xam ne du waxi dëgg wala nangoo taxaw wax loo xam ne du dëgg ci digg mbooloo wax dëgg yàlla yooyu melokaan moom ñoom dañ koy wattandiku moo tax li ñu tudde politique tey ak nii muy doxee moo xam démocratie dañ ko tudde moo xam nañ ko tudde ak itam yor saw làmmiñ loola neex nga wax maanaam ku la neex nga xas ku la neex nga saaga ku la neex nga tuumaal te li ngay wax dara du ci dëgg déet ñoom dañoo am na ci biir lislaam ak ci biir alquran ay texte ak i principe yoo xam ne dañ leen di jàngal ne làmmiñ ci boppam des ko war a wat ndax ëllëg borom bi tabaraka wa taala daf lay laaj li ngay wax responsable na ci li ngay jëfe responsable na ci comme ni nga xam ne li ngay fas responsable na ci kiñ jàngale noonu yare ko noonu nag wax dëgg géew bi ba mënu faa nekk di saagante mënu faa nekk di xastente waaye nag danañ politique ndax danañ wax ci loo xam ne luy defar la réew mi danañ wax ci soññi nit ñi ci ñu daw lépp loo xam ne day delloo réew mi ba muy dellu gannaaw waaye danañ wate itam ci képp koo xam ne jàpp nañ ni ki mu ëppal njëriñ réew mi ñu ànd ak yow wateel la puus la ba nga àgg ca kaw topp la di la gunge nag di la jubbanti di la wax defal nii bàyyi li seen politique foofu la nekk waaye nag di ko ñëw di xëccoo nguur nag di wax ne ñun dañoo soxla ki toog ci chaise bi na wàcc noonu mu toog déedéet doxin woowu moom ñu nekk ci mën a di salaf loolu du seen doxin taxawaluñu ay parti di ko ñu di bëreeg nit ñi di leen jéem a wàcce def ñu noonu waaye la leen tax a jóg mooy defar réew mi képp ku pare pour defar ko ñu ànd ci yow soo amee ci seen biir it nag koo xam ne ku jóg taxaw la te yeyoo ko di laaj nguur su boobaa su watee jotee moom kenn nañ ko watee wala kulli xaal. macha allah jazakumullah xayran cheikhana ci leeral yu am solo yooyu kon tuuma yooyu ñuy tuumaal as-salafiyya ne ñoom daal ba léegi ñu ngi ci jamono yu yàgg yi moom tuuma la yu amul. xam nga yooyu waxin sax mooy waxin yu doy waar ndax léeg-léeg ñuy wax waxin doxin yu yàgg ak yu mel noonu am na ci ñoo xam ne liñ ci jublu mooy sabote l'islam ci boppam waaw ngay dégg ko wax ne lii wax ju yàggala li nga xam ne dëgg la l'islam la fi yàggala di l'islam la fi yàggala junniy at ak ñeenti téeméer waaye ba léegi nii nam efficace woon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy gën a aajowoo maanaam saafara la soo xam ne dañ koy gën a aajowoo kon tuumaay ñii dañoo nekk ci jamono ji yàgg wala dañuy xalaat yi yàgg ndax xalaati lislaam la te xalaat yooyu daf fee yàgg waaye lim fi yàgg nag moo mën a defar àdduna de leneen liñ ko jéem a defaral lu nekk ci xuloo ak xeex ak ŋaayoo ci li ñuy dëkk guddee bëccëg lislaam képp moo mën a régler mbir yi moo ko mën a teg ci yoon te ñoom lislaam lañ gëm te ci la ñuy woote seen politique nag foofu la tàmbalee fa la yam